baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak lu ci biir nee naa la avant la pendant après dañ koy topp jox ñuy topp dañuy suivre dañuy bàyyi xel ci li nga xam te mooy ci ETDR Média di wax ngeen wéy di abonné di bës notification bi di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel ngeen koy am comme ni ngeen koy bëggee fi ma toog nag min ngeen di ma fi gis yàgg naa fee ñëw di wax ci li nga xam te moo concerné woon Modou Lo Ama Baldé tey nag ñu war naa fi seet suma papa suma xarit muy Père Ndiouga Dia nekk ku nga xam te ne bi mi ngi bokk ci li nga xam mooy ci Rock Énergie bokk ci ñi nga xam te ñooy taxawu Modou Lo di ko jàppale ci lu bëree bëri moom lañ seet si nag dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi papa maa ngi lay nuyu di la siyaar. Thierno maa ngi lay fay di la nuyu baax di jox sa wàccuwaay ak sa collectif bi yëpp di nuyu borom kër gi Kandji production di sama xarit di ko yàlla baaxa di ko nite maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar di ko ñaanal chute bi yàlla nekk grande télé di nuyu axlu làmb yëpp ñu nekk Sénégal ak ñu nekk bitim réew di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26 ñu yëngu ci sport ak ñu yëngu ci sport yi ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm ak sutura ak xéewal di ko ñaanal àdduna bi yëpp ak askan wi yëpp di nuyu CNC bi di ko teg ci loxo Bira Sène ak membre am di nuyu mbër en activité di ko teg ci loxo Gris Bordeaux di nuyu Manga 2 sama frère président seen groupe waaw. sa doom nag ñëwaat na fi mu daan ñëwaat mais nag temps yi da nga mel la nga xaw a bàyyi sa doom tuuti nii quoi wala combat bi di zone père. non Thierno du ma la bàyyi sama doom nga yow yaay sama taaw yow yaay sama taaw si yëpp yow yaay ci sama taaw waaw ndax yow am nga ci man yéeg tabarikàlla macha allah kon donc yaay sama taaw du ma la bàyyi xëy na coono yeeg préparation combat bi yeeg waaw ak it amoon fi gàmm aussi amoon fi gàmm Louga njare wàqe maa leen nuyu baax a baax waa kër Alaaji Magay njare maa leen nuyu baax di leen siyaar di ñaan yàlla guddal fan yi dolli sutura si barke maam yi wàcc si ñoom ñu sut maam yi ay fan la maam yi bàyyi woon yàlla nañ ko téye ba fekk seen maam yi te dara bañ cee fay dara bañ cee yàqu maa ngi ñaanal njabootu Alaaji Magay gi yëpp di sàkku si ñoom ñaan waaw loolu la quoi. mais père fii ñëw naa fi plusieurs fois ñëw naa fi ay yoon ñu war a waxtaan ci entre Modou Lo ak ki nga xam mooy Ama Baldé muy combat bu nga xam te ne bi yàgg na trop wàccaay bi yàggoon na métti woon na coow li bëri woon na wax ji bëri woon na tey moment boobu naka ngeen doon gérer combat bi coow li ngeen ciy dégg Modou Lo blessé bi ñuy wax blessé wul dafa tappale et cetera lépp ñu di ko wax di ci jàll ba keroog ni combat bi ñi ak ni mu jàllee jàngat bi nga xam te ne bi durant combat bi taxaw na ko loo ma ciy wax. waaw xam nga làmb moom ak coow a ànd waaye coow li jàmm rek lay mujj ndax réew mi yaatuwul te noo ko bokk te sport dafa war a boole mais warul tàggale rawatina làmb gaañu na gaañuwul am na ñoo xam ne mun ñu ko gëm ndax nit ki boo nekkul ak moom li wax ci ko mën a ko gëm beneen bi ci topp mooy aussi nit ki sa noon bu déggee ne da ngaa feebar ku la seet bu ne feebar na de moom da koy xeeb loo ràgg xeeb na ko loo ràgg rek xeeb na ko sa noon boo woppee loo ràgg xeeb na ko kooku moom la ñu yàlla boole moom la ñu mooñaale la ci sa noon ki la bëgg it loo wér-wér xeeb na ko loolu moom dañ ñu mooñaale ak moom waaye lépp lu mu ci mën doon yàlla nay lu baax rek lépp loo wax ci nit ki na fekk mu doon dëgg rek parce que dëgg da yàlla soxla bu fekkee da ngaa bëgg waxtaanu mu neex nit ñi ba tax waxuloo dëgg wala nga bëgg lu neex ki ngay àndal ba tax waxuloo dëgg kooku yow sa diggante sa borom la mais Modou Lo ça me sûr et certain nu ñu nekkoon ak moom xam ne daf feebar kon donc yàlla dogal na faju na wér na combat bi yàgg na metti na ci ñaari mbër yëpp nag muy Ama di Modou Lo di promoteur bi ko tëgg jël xaalisam def ci ki koy seetaan sax metti na ci moom parce que daf ko yàkkamte seetaan sur loolu lay veillé quoi kon donc metti woon na bu ko yàlla dogalee ñu nekk ci ba yàlla dogal ñii naan dana am ak du am coow léeg bruit bi ba le jour si yàlla dogal mu am ñu dem bëri ko ci jàmm ak salaam bant demul gerte tojul ak cant yàlla lañ ko def waaw. mais durant boobu noonu wàccaay bi métti woon na wala. non foog mu métti ndax ci mbër mi la njëkk a méttee jël sa xaalis investir ko di entraîner guddi ak bëccëg te yaram dañ koy noppal te boo ko noppalee sol ndox parce que sport la quoi
surtout li nga xam ne individuel la li cool yi bari bari li ñu naan cool yi bari bari gaa ci bintu teen bi la ñu yem kon donc mënul yomb quoi foog mu metti ngay entraîné guddi ak bëccëg di tooy di feebar di faju te kenn du ko yëg ñi ngay entraîné la ñuy gaañu di feebar di tooy te kenn du ko yëg kooku dafa metti ku doon mettiwul dafa lay nax man mi kot rek nga xam ne mag laa taxawaay mooy taxaw ak mouvement yi may def ak dox ak suufu géej rek sama jeune yi day metti yàlla mëttim xam na ko yàlla mëttim xam na loolu sans compter ñoom ñi nga xam ne dañuy contact di jàppante kon fokk mu metti na mais nag metti bi yëpp liy saafara si mooy bëri rek am ndam loolu daal mooy saafara si quoi te yàlla dogal na loolu waaw. léegi tey Modou Lo jàngat bi ngay def ci moom tey ci préparation combat bi ak tey ñu doon wax naan Modou Lo est-ce que du bàyyi bëri léegi gëmatul làmb loolu loo ma ciy jàngal. mais Modou Lo ki daan gëmatul làmb day ku la waxati ne Modou Lo gëmul làmb wala ma sàmba gëmul nangam daan la man maa too mun la gëmatuma nangam la gëm loolu mooy ay wax waaye di gëmatul nangam la te yow gidu moomu gisoo ko waxu la biiram waxu la biteem yooyu ci wax ci ngelaw rek nañ bàyyi yooyu Modou Lo bàyyi làmb lu muy def da gis Modou Lo ubbi bitik da gis Modou Lo di wàcce conteneur lu mu mel làmb ko def lu mu am làmb ko jox kon su ne bàyyi na làmb di ko ne bàyyi loo làmb nañ bàyyi yooyu bu bàyyi làmb ñëpp daañu yëg ne bàyyi na làmb ndax moom lépp lu muy def danaan fàng ñëpp di ko gis bu moom du tourisé lu muy def danaan fàng bis bu bàyyi làmb ñëpp daañu yëg ne bàyyi na làmb nañ bàyyi yooyu Modou tey la gën a bëgg làmb waaw. Modou Lo yow ci biir combat bi tey Modou Lo bëre bi nga xam te bëre nga ko Ama Baldé tey consigne la wala tey lu nga xam te ne bi dem na ba ci biir géew bi xam ne lii mooy combat bi wala loolu waxtaanee avant la. xam nga li nga bëgg rek consigne lay doon ci yow li nga bëgg yow sa bopp en personne Modou moo gën a bëgg Ama combat bi waaw. pour roi des arènes. xam nga wax feesul mbuus ñoom ñaar yëpp samay doom la ñu mooy wax feesul mbuus jëf mooy fees mbuus Modou waxam bariwul mais wóor na ma ne moo gënoon bëgg Ama combat bi waaw non bëgg dafa am nu muy tëddee lu muy àndal ak nu mu war a mel ak noo koy bëggee dañ la booy bëgg na nga bëgg ndànk sooy bañ na nga bañ ndànk ndax buur yàlla mooy kii dogal dëgg loolu dëgg kon ma ne la Modou moo gën a bëgg rek c'est parce que critères yi moo bokkul moo tax man la Modou moo gën a bëgg. mais critères yi la mooy différence bi. différence bi mooy man bëri nañu yàlla dogal na ma daal na ci mbapat ñi nangu nañ ñi bañ nañ waaye ki ñu daan moom nangu na ne man dañ maa daan mais sarax la woon yàgg daanu dajewaat bu dajewaatee dinaa bëre yow naa la daan daan nangu couronne bi ki la daanoon mbapat mag la ci arène bi daje ñoo dajeelul te bàyyeegul te lim yor fonk na ko bëgg na ko yow mi ko doonagul daje goog ñi mu dajeel soo ko nee maa la ko gën a bëgg da nga wax rek pour ñu dégg waaye gën a ko bëgg waaw nit kenn du ko gën a bëgg yëfam waaw nit kenn du ko gën a bëgg yëfam te su nekk couronne bi yëfu Modou la moo ko yor waaw. mais père tamit est-ce que tamit Modou defaatul beneen jàngat ci biir làmb tey ci ni mu ñëwee keroog ci biir làmb ji tey bu ñu xoolal début carrière commencement ba tey combat bi nga xam ne moom la mujjee bëri ak Ama Baldé ni mu ñëwee ci làmb ji dimanche passé mosu ko ñëwee ci biir làmb kon jàngalaat na nit ñi ni kat làmb du takkaay wala làmb du yenn yi daal. waaw xam nga ñun dañoo am lu nu baaxoo sooy dem di bu nawet wàccee sax booy dem di ji dugub sax dañ naan la jëlal di def ci lii jëlal def ci bala ngaa dem ji nga jur doom ñu def ñu wax nodd ci bopp nopp bi li xam ci nopp bi takkal ko téere jàllawle dafa ko toqantal xam nga kooku ci lu mu bokk ci ñaan la bokk ci takk la bokk defe naa ko jur defal nañ la ko ci jullit yaakaar naa ko bokk ci li ma jot a gis man kon mi ngi fi kenn mënu ko bañ yow sa bopp nag sax nga ne man lii dootuma ko defati sama xel nanguwu ko bëgguma ko gis naa ne lii mën naa am leen lu bokkut ak lii waaye takk téere tuura saafara bu ñu bind boole ceeki sungu fi kireen dootuma ko defati araam na ci man tifaaxan
ngëm-ngëm boobu la am moom Modou Lo. moo tax mu doxale ni mu doxalee du ma Samba ko wax du ma Demba ko wax moo toog ba yëg ne moom lii dootuma ko defati bàyyi naa ko wane ngëm-ngëm boobu doxe ko jëfe ko wane ko ñëpp gis ko yaakaar naa Modou mi bëri làmb dana takk téere ba ñëpp dañuy tiit. Modou Lo day bëre sax daan sax sëgg di for téere yi. takk ni téere ba nit woo ma ne ma mais bu takkee téere rotation sax du ko am ndiggam pour mu am benn rotation bi sax du ko am ci kaas kon su demee ba jël yooyu yëpp gas ko suul ci pax ni ñu mi àndal képp koo xam ne yor nga sunguf wala sa reen wala sa téere takk ko mais bu ma ko takkal. moom Modou moo wax loolu. waaw mais dëgg la. mais père loolu décision la woon ci combat bi wala décision boo xam ni définitivement la. bokkatu avant combat bi di ñëw gëmloon na gars yi dutum ko defati. amul kenn koo xam ne yaa ngi ànd ak moom te am ci moom ñeewantal te wéetoo moom ci ruq na ko demal nga ngemb ji demal nga defi lii. am na écho ñu for ñu ne ci biir ko ci jour combat bi sax dafa bañ pour sangu gàllaaj ba dañu woo sax way juróomu jigéen pour mu ñëw jàpp si pour mu sangu ci gàllaaj. man dem naa fi muy ngemboo du combat bi rek laa mos dem fi muy ngemboo heure bu ngemb dugg naa fi muy ngemboo waaye ku la dañ ne ko sangool gàllaaj mu sangoo ko du dëgg man dem naa fa mu daan sangoo ba gisee ku sangu naa xam ne sangu na fu ndox tuuru mu tooy dafa fekk bàq baa nga fekk fa taataa kon ku ne sangoo na saafara buñ ko jox wala gàllaaj buñ ko jox du dëgg lam doon sangoo nag man mun lu ma la diw moo ko jox munu ma la man maa ko jox ngëm-ngëmu boppam la boo xëy na peut-être xam na ne lii war naa ko def ma def ko soit crème la soit ndoxu sam-sam la mais keneen ku la wax leneen lu lii ma la wax ci moom dafa wax li ko neex rek wala muy yokk grade wala griffe. mais nag làmb nag am na lu mu àndal de. loolu dëgg la déggoo ma la làmb dafa ay réalité waaw mais nag keroog xar foofu fa ñàkk koo gëm neenu ko foofu waaw. mais kon lii day kon ne wala. ah dama yaakaar ne wët a wax asgor du wàcc lu ko lekkaat asgor du wàcc lu ko lekkaat te man biir na ma ne Modou Lo gor la loolu moom man la ko wax fii nekk ko fii tàgguwuma ko bi may wax lii waaye biir na ma ne jëmm ji may àndal asgor la lu mu la wax loolu lay def waaw. léegi ci biir combat bi foo jàppee ne fa la Ama defee erreur ba perte combat ak Modou Lo. noo xam nga pour mu wax ci dina xaw a jafe ndax koo yor entraîné wuloo ko xamoo ci lan la nekk munoo wax fan la juumee bu fekkoon man maa ko yor bu demee dinaa wax réunion de critique boo ma ci laajee dinaa wax pourquoi. mais père nag expert nga tey boo toogee di jàngat làmb di xool làmb di nga xam ñaari mbër yi jàpp di bëre kii def na erreur fii kii lii la waroon def pour mën cee génn. mais Ama deful erreur parce que Ama kenn ku ne xam ne nii lay bëree début carrière am ba su le jour ji nii lay bëree mbër bu suulee mun la foo taxaw ma fekk la fa sànni la ay joofaaleem boo riposté ngeen xeex boo ko soogee mu liggéey moom noonu la mu yàgg bëree mais nag est-ce que li nga préparé ñëw pour def ko est-ce que da nga am foo ko def loolu c'est très parce que mu ngaa togg ceeb ba pare te doo am ndab loo ko yekk dëgg loolu dëgg da nga togg ba pare te doo am ndab loo ko yekk togg na li muy togg waajal na ko préparé na ko mais danaa ñëw fekk fa ndab lu mu ko yekk ndab yee jeex waaw waaw kon loolu mooy làmb ji. mooy làmb ji. mais ndam li bett jël bi bett na leen wala. déedéet bettuñu seetlu woon ngeen maanaam wóolu bi gàng wala comme ni mu jeexee. benn ak nu mu mënoon demee rek moom bettuñu ndax benn xam nañ ne booy bi entraîné na fonk na ko bëgg na ko fi mu jëm ragal na fa gàcce ñu mu àndi ragal nañ gàcce di ko gëmloo guddi ak bëccëg muy entraîné guddi ak bëccëg di xalaat na la war a daane Ama Baldé le jour ci combat bu doon combat fort du combat cakaay combat concentration la woon xool sa adversaire parce que bisu liggéey du bisu fo jour boobu bisu liggéey la woon ci moom mu waral combat bi demee nii mais dara bett nu ci heure boo ko waxee mun na ma peer man bokk heure boo ko waxee mun na ma peer dalal rek dem sob na yàlla dana nu may ndam billaay li la mu daan wax ba ci man xam nga ba gisoo ma ci diggéew bi
comme ni gars yi def jaaga bëtt barrière yi dugg ci géew bi jaaga amul solo amul sens moom léegi ne rek maa ngi ci wetam fekk naa ko muy préparé di defaraat ngeen ba man ko ba doo bëri erreur mun na ma déedéet père ma jàpp sama njàmbur xam ne lu bëri erreur bàyyi na ci xel kon donc lii moom bettul ku mu àndal bettul ku mu àndal moom itam moom bettu ko parce que waajaloon na ko waajal na combat bi de daanu ko ci par hasard de daanu ko ci ay théorie de da ko waajal da ko préparé ko signe la bëree moo ko may nam li mu am waaw. léegi tey yam ngeen waa Pikine nag de ndax bëri na fa Eumeu Sène 2 fois daan ko parce que Demba Ndiaye ci Ama Baldé la mujj mais le 1er janvier yéen a ngi jëm ci càppaajuli gi le fils de Dégol doomu mère Ana bi ñang baalo bu jeexee jeex na boobu combat père le 1er janvier. maa ngi nuyu Dégol suma xarit sama soppe di nuyu soxnaam su baax soosu di Ana di nuyu Boy Niang sama doom waaye yabuñu Pikine ñoo nu yab ndax dañoo toppee mbooro ñoo nu yab ndax benn nit boo ne am na benn ñetti client topp na ko yàlla suturaal ko ñaar ñi mu am ci ñoom ndam kenn ko waru noo jaaxal ñett bu nu àndee nga defal ñaar ñi bagage kenn ko waru laa jaaxal déedéet. waaye moom dafa toogoon devant public mu ne tey bëreeg Ama moo gën a yomb moo gën a neex bëreeg Boy Niang ndax Boy Niang combat am day xalaat day calcul da koy teg ci yoon. waaw xam nga maafe moo gën a neex teewul bu ñu la tegalee ceeb bu jën nga lekk ci loolu waxi mbër la rek waaw waxu mbër la rek. mais yéen jàpp leen ni combat bi ngeen jëm moo gën a difficile par rapport bi ngeen jógee. dafa naa man man laa wax de ak sama conscience ak li ma xam ci làmb te dund ko ma defe naa moo gën a yomb sax pour bëreeg Ama waaw parce que day bëri déet waxuma ay pied ak gunti moom mbër la ndaanaan la doomu mbër la teet Pikine la dëkk te coo topp nu Pikine coo goo xam ne noble la boo xam ne war naa mën a effacer loola kon donc dafa war a neex war a yomb. xam nga li ngeen di xaar jàmm ak salaam dong lay soppeeku de jàmm ak salaam rek day. bi gars yi dina wuuteeg bi ngeen jógee dimanche passé. waaw dana wuute kay. ñi ko wax dana wuute kay ban façon wuute. waaw ci xeetu bëre ci xeex. non xam nga ñun maanaam tacticien la technicien la te ñu ko yor macha allah. waaw xam nga boo nee élève laa maa ngi dem école koo fay fekk kon jeex na boo gëyee gàntu sa saak dem école yow wóor na ne boo demee doo jàngal sa bopp kan fay fekk moo lay jàngal kon jeex na ginnaaw ñoom ñu ngi gàntu seen saak di ñëw bu ñëwee daal fekk Moussa Ba madame maa la ko wax lépp ngi fi. combat yaa ngi koy yombal la père. non dara yombul yaawu jaar booy bëreeg moom sax boo defee benn faay mu exploité ko benn combat yombul ku la yombalal combat sax noonu la ba nga lay nax yombul ci ñun xalaat na yomb na ci ñun mais dañu gëm ne ñun bu fekkee wàllu bëri rek la takk ngeen taxaw ci biir géew bi at bi soufflé nu bëre mu ngi ci ñun chance ba nag suñu borom ko moom moo koy joxe te ku ko soob la koy jox waaye wàllu xeex wàllu bëre wala taxaw ci biir làmb xam ne ci làmb lañu taxaw noonu noo ngi ci làmb noonu loolu duñ ko ràmbaasu duñ ko raayal déedéet duñ ko sàkku ci fenn mi ngi fi. jàpp nga ni Modou mën na def li mu def Ama mën na ko def Boy Niang. mën na gën def sax lu gën a pire loolu waaw lu gën a pire loolu ah Pikine de Pikine la ay champion rek fa nekk ay ndaan rek fa nekk ah nga ne manqué nañ fii mu nekk nii. manqué nañ ñu ngi réunion di wàcc la première. damaa mel ne damaa di ngeen ne manqué nañ fii mu nekk nii. gën nañoo manqué fi mu nekk nii waaw boo gënee bu fekkee yow yaa ngi doog a manqué te fekk ñun manqué nañ ba noppi nag ah booy dajale pour noo manqué te fekk ñun manqué nañ ba noppi nag ñun moom manqué nañ ba noppi. ba 26 benn bloc la loolu lu ñuy lijjanti pare nañ ci côté boobu ñun kay leneen la ñuy def pour yokk xam-xam ak doole rek waaye ndax ñi ànd nañoo ñun wala ànd nañoo ñun dépassé nañu foofu romb nañu foofu. papa kontaan naa ci yow. maa la gën a bëgg Thierno. looy tàggatoo looy wax tamit mbokk yi ñuy suivre ci ETDR Média tey ki nga moom nekk ci biir làmb tey lu mu am rek
dugalaat na ko ci biir làmb di taxaw doomu aadama yi di taxaw askan bi ci côté bu nekk nag muy Kandji Production. dëgg la ma koy delloo nuyoo rek di ko siyaar bu baax te xama ko ne ku baax la parce que li wax ci moom nii su ma ko xool woon ci moom mën na ma dumóoyu waaye li wax ci moom nii dama ko xam ku baax la ku tabe la ku yéwén la ku bëgg nit la ku am fasaaxa ci wax la ku nit ñuy déglu la ku ñaan mu gudd fan écran bi télé site bi nekk grand écran leen li topp moom muy nuyu parcelle 1 ba 26 di nuyu ñi nekk bokk ci ëttu làmb yëpp te nekk biir Parcelles Assainies rawatina écrit bi nga ma nekk muy Rock Énergie maa ngi nuyu ña fa nekk ñëpp ku lim juum jël nuyu bi teg ko ci président écrit bi muy Xaadam Gadiaga jël nuyu bi teg ko ci seen xalifa général muy Modou Lo ko ñaan mu gudd fan loolu doo ma ca ndaam man de sigil na ma ci wàllu li may ànd ak moom gàcceelu ma ci ne sigil na ma de bi mu daane ba léegi génnu ma maa ngi si kër gi toog ndax mbégte sama xol bi mi ngi mel ne wala gu mbott ndax boo dajee say naw li ci mu pénc ci di wax di ratatati rek te vaar am toog waxaat am te ñenn ñi di xaar ñu vaar la. te ñenn ñi di xaar ñu waar ma ma taw moom la ko fiis man damay ratatati rek ci écran yeeg ci di ah ba danaa waxaat mu ne ma da nga waxaat dëggal na samay wax di nuyu Papa Sow doomu ndey Modou Lo Franc Goro Choc ak seen rakk yi topp seen ginnaaw di nuyu Père Ba bàyyi Mansour Ba mënoon na xatal te xatalul yaatal di nuyu Mansour Ba di ko ñaanal lépp lu mu mébét ci àddina yal na ko sottal ak jàmm ndax bàyyiwul benn mbëru Parcelles Assainies ki mag ak ki ndaw mag yi Parcelles Assainies bàyyiwul ci kenn képp kum ci sa xam sa soxla ah yaa ko tere neex kon ñu koy ñaanal Mansour Ba teen la yàlla bu mu déy foo ko gëdd na nga fa fekk ndox maa ngi koy ñaanal ci màgg yàlla ak mbaaxam di kontaan ci Parcelles Assainies ndax li tax may kontaan ci Parcelles Assainies mooy waajal nañ combat bi ay at ay weer ay jour ba le jour si ñu takk dem avec discipline ànd ak seen mbër bëre avec de manière daan àndaat ñibbi si te gerte tojul bant damuwul loolu man sag la ci man ndax lu mënoon am ci lamb yi tey dañ naan père ñu koy xanaa demul woon parce que ku ma mag nekku fa ku ma mag nekku fa kon bu loolu amee man ak cant yàlla laa koy def tey ñaan yàlla mu continuer maa ngi nuyu Sénégal gépp na te fi ñaan jàmm ak sutura ak xéwal te nga nuyul ma Kandji bu baax a baax Thierno jërëjëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi